ba yëgub coono na nga dem ci liggéey bu Ibra Fall liggéey nga noppaloo fa. buntu bañ ko jaarale itam sëñ bi moo xëy benn bis woo Ablaay Xaar ni ko kaay dem ci Ibra Fall boo demee nga ni ko bu na ñëw fii wut daggal ma fi ab bunt te bunt bi bu ko daggee ba pare nañ ko tëj bu fa kenn dox nekk ci bunt boobee lay jaar muy dem Tuuba. moo tax sëñ Modou bi mu ñëwee laal bunt bi mu xaw a dëgër da koo puus bi mu puusee bunt bi ci tànki sëñ bi la gëkk sëñ bi ak basangu romb jaan la fa teg lal ci sijaade bu ndaw tëdd ca kaw tëraay bu rafet nekk booba la suñu borom ñëw ak coobare moo tax bi mu nuyoo fayuñu ko mu puusee bunt bi ci tànki sëñ bi la gëkk mu door a dawtal loxoom teg ko ci tànk yi bés deful benn réaction mu xam ni moo tax mu tudd yàlla ca kaw ba mu tuddoo yàlla Cheikh Khary Dieng ma yoroon photophore bi di ko niital dafa sànni photophore ba mu yoroon sëñ Modou tàmbalee ca kanam nga raay ko ba mu agsi ca tànk ya lam ca teg mooy aka mën a muñ aka dis gor moo tax sëñ Bay Jaxate ni ko sayamu rëy wañ daan musloo ko daw moom la yan keroog la yanu responsabilité bu rëy boo xamante ni la ko sëñ bi doon wax lépp dikk na ndax bokkoon na ci li ko sëñ bi dénk mooy su bis ba Tuubaa la loolu sëriñ bi dénkoon na ko sëriñ bi waxoon na ni ko su ngeen fexee ba ma dem Tuubaa lu ngeen tàmbalee te danaa ko àggale waaye bu ngeen yaw fuusee Modou Moustapha ba dem ma dana mel ni demaluma leen woon fenn loolu bàyyi woon na ko xel. tubaab yi it woo nañ ko xamal ko ni ko sëñ bi dañoo bëgg bis bu suñu borom ñëwee ko dogalam bis bu yàlla defee la ne nu yóbbu ko fu nu bëgg fu nu neex ñu def ko fa sëñ Moussa keroog ba mu ñëwee sëñ Tuubaa laaj ko lu ñu wax mënu ko wax li ñu wax carrément waaye dafa wax ak moom sëñ bi ni ko bu bis ba Tuubaa la sëñ bi incité ci kon tubaab yi amoon nañ luñ nar tubaab yi seen mbind mi écriture bi seen archive yi am na ci loo xamante ni dañoo jubóo ni am nañ suuf Ndakaaru soo xamante ne ni murit yi ñoo ko moom dañoo bëgg bis bu fi sëñ bi bàyyi ko ñu yóbbu ko foofu tabax fa jàkk denc ko waaye sëñ bi moom xamoon na loolu te bari na lu mu doon waajal parce que tubaab yi nañ jàpp ni 1895 bi sëñ bi tàbbee ci seeni loxo ba 1927 saa yu ñu xëyee lu ko génne àdduna dong lañ bëgg biñ demee ba mënuñu ko fukki at ak juróom yi mujj yooyu moo tax ñu teg ko njaareem ndax jaaxle nañ ci moom pexe mu ne def nañ ko bu bëgg ko fee jël mënta ne waaye xam nañu jëmmi doomu aadama la ñëw bis dana ñëw suñu borom dana dikk ak coobareem moo tax ñu tegoon ko fa di ko tunglu waxtu wu ci nekk ñu di ko xool di ko observé biñ koy jëlee ci yéen Jolof dañ ni gis nañ ni yaram waa ngi commencé ras kon mi ngi jëm ak mag te gis bi mel na ni neexatul te cawarte gi newoon ci moom bi ñu ànd ak moom mel na ni cawarte gaa ngi wàññi ko booba xam nañ ak mag a ngi dugg tubaab yi teg ca ni at yii mu am fi mu toll nii bokkam yi mu bokk suñ daan toll ci at yi dañ génn àdduna kon xam nañ ci moom lu bari moo taxoon ñu wàcc ko njaareem nanguwuñ mu dem fenn sëñ Moussa bi nga xamante ne ni loolu xew na nga xam ne wóor na ko ni suñu borom dikk naa ko dogalam léegi li ci des mooy li ko sëñ bi doon sant moo ci des mooy li sëñ bi bëggoon ndax fanweeri at ak ñett yooyu yii sëñ bi tegu ci tànkam suufu Touba sëñ Touba jarut Touba fanweeri at ak ñett yoo xam ne sëñ bi jarut Touba bëtam teguwul ci garab bi Touba fanweeri at ak ñett te amu ci pexe ndax loolu la yàlla dogal te nangu na ko te ci tubaab yi la ko jaarale mooy ñoo ko téye fukki at ak juróom yu mujj yi njaarim la nekk ñaari yoon la ko génn benn 1919 la Xuru Mbàkke la def dañ ko ñaanul autorisation maam Cheikh Anta moo ñaan autorisation bi garanti ni leen bu 17 heures danaa ko delloosi pour mu dem beneen bi ci des 1922 la gouverneur général moo ko woo mu dem Ndakaaru mu seete ñaar yooyu la fi génn bi mu demee Xuru Mbàkke bi takkusaan di jot nga xam ne 17 heures bi Cheikh Anta jot na nee na saa yu gestoo day gis Cheikh Anta taxaw ci gannaaw ndax danaan fi mu doon moom sàmm kook sàmm ñaayam ndax bu ko neexee ni tëppit wuti Tuubaa te kenn mënulu ko dara te moom jaaroon na nee daa mujj sëñ bi di ko ree bu gestoo yem Cheikh Anta da koy ree ndax xam na ni Cheikh Anta mii fi mu doon nii moom yitteem yëpp mooy sëñ bi wàññiku dellu njariñ ndax loolu la waxante woon ak tubaab bi ci des Ndakaaru la fi dem ci 1922 te gouverneur général moo ko woo boobu ko gouverneur général woo bi muy dem bi muy yéeg ci escalier bi mooy fii Macky Sall nekkee bi muy yéeg ci palais bi
benn mbaggam mi ngi ko teg ci kaw sëñ Moussa maneen mbagg mi ci des mu teg ko ci kaw mbaggum Cheikh Anta ñoo ko lëng ndax boobu jëm nag mag muy yéeg. benn géwél bu ñuy wax jaaji mbay keroog wax na ko fa ni ko joxar bi na ko ni ko yow rek kay góor ni ko fii nga toll ku fi mos a toll rëpptal noo fasam te teewu koo jaaxaar yow rek yaa fi toll karawaase saw fas mu ni gees sax Cheikh Anta ni ko nañ ma mayal géwél bi door dugg ci biir. te boo demee ci Matlabul Fawzayni sëñ bi waxal na boppam ni wàcc al ilahi maskani Tuuba abad misla smiha bi jaahi xayri man abad sun borom na nga def sama dëkkuwaay muy Tuuba ba faw. loolu mag ñi di ko jàng waaye xamaguñ lu muy firi ndax sëñ baa ngi ci loxoy tubaab yi fanweeri at ak nangam ñëwaatut Tuuba booba bayit kenn mënu koo firi. sëñ Moussa bi mu dikkee la mu njëkk a def mooy ànd ak sëñ Balla Coro dem ci commandant bi parce que sëñ bi juridiquement kenn ñemewu koo déplacé dañ ko fa téye résidence surveillée la ne kenn amul droit déplacé ko moom ci boppam xamoon na loolu moo tax mu nangu nde sëñ bi moom kenn ku ne xam na ni moom li ne ci moom ci aw fit amul doomu aadama ju ko attan waaye su fekkoon te daal fippu ni day dem Touba loolaange ji ci ñan lay dal mooy sun maam yi ko toppoon ndax ñoom la tubaab bi faagaagal benn yoon moo tax liggéey bi moom képp la mennum sëñ Tuubaa képp moo xeex amul keneen ku ci am ab liggéey amul kenn ku ca gaañ kenn doon la di moom xeex ba sëñ Tuubaa woote woon ca laa jële sama liggéey bi wala sama bàyyi ca la des wala sama borom kër bil xatti jaahatu add wallahi asrata awamin bi sikrillahi jaahatu bil xatt sinina wax di man képp amul keneen bi loolu amee nag commandant bi sëñ moo demee ñoom mënuñoo gëm loolu mënuñoo gëm rek ni sëñ bi génn àdduna parce que lan mooy fi ñu jaar ak moom ci ay def yoo xam ne bakkanu doomu aadama xaj na ci jërëjëf sëñ bi échappé loola ñoom mënuñoo gëm loolu commandant bi dafa déplacé wu ñëwul boppam sëñ Moussa bi muy dem ci commandant bi fekku ko ca bureau ba daa fekk commandant bi wàcc dem këram commandant bi ànd na ak médecin commandant bi muy ñëw ca buntu sowu ba la jaare porte buntu sëñ Paate fa la jaar commandant bi képp ndax tubaab bi heure bu ne dañ ko leen dikk sëñ bi kenn ñëmewu ko ni foo jëm kenn ñëmewu ko ni looy dox sëñ Moussa wëri jaar ci buntu penku ba mooy information bi lay bañ mu tas parce que bu tasee kenn du ko lijjanti moo tax moom mu wëri jaar ci buntu penku ba tase na ak sëñ Amsatu Jaxate tase na fa ak sëñ Amsatu Jaxate ba sëñ Amsatu nuyoo fa ak moom waaye sëñ Moussa waxu ko dara keroog la fa indi sëñ Sohaybu ak sëñ Saliou bëggul ñu siyaat sëñ Tuubaa te gisuñu ko guddi googu ne sëñ Sohaybu dafaa fanaanee jooy bu bët set waaye xamuñu lu koy jooy la day jooy noonu rek dañ jàpp nii fi gone la rek biñ ñëwee sëñ bi ni leen sëñ Moussa ni leen magane génn na àdduna waaye dama ko yóbbu ci këram gi ci Touba loolu la leen wax certificat de décès bi nga xamante ne nii docteur bi moom la def pour confirmer ni kii génn na àdduna ci lañ sukkandiku télégramme gouverneur général xamal ni ko sëñ bi génn na àdduna sëñ Modou wax sëñ Cheikh Khary Dieng ni ko wool ma Mouhamadul Bachir ñu dem wooyi sëñ Basiiru ci keesam mu ñëw sëñ Moussa wax ko li xew sëñ Basiiru ni ko Mouhamadan a nga fa Mouhamadan tàndaxi ab naar la bu daan noddal sëñ Tuubaa naar bu am ab cër la sëñ Modou ni ko nañ ko woo waaye mbooloo ma buñ xam luñ koy doyee ñu dem woo Mouhamadan mu ñëw mu wax Mouhamadan ak sëñ Mat Lamin Jóob ak Cheikh Khary Dieng ni leen nañ ko waajal wàccaay mu mujj ñoom ñett ñi ñoo waajal sëñ Tuubaa ñoo ko defal lépp lu ñuy defal ku génn àdduna ba sàngu teg ko fañ ko teg di xaar ñu wax oto sëñ Balla Coro moom lañ indi def ko ci biir oto ba ku ñu wax Dut Siise moo ko doon dawal waaye dañ ko wax ni ko sëñ bi nee na ndax danga mën a dawal ba génn dëkk bi te sa lumière yi oto yi du tàkk mu ni waaw ndax sëñ Tuubaa moom façon liggéeyin wala daa ko daan santaane moom ñëw na ba ak si Tuubaa te xamul lu mu yàpp lu mu doon
ndax dañu jekki-jekki rek jàppoo ñëw teg ci kaw oto bi sëñ Basiiru dugg moom la ci doom ju sëñ bi jur moo xam ne moo indi sëñ Cheikh Xari Dieng nijaay yi sëñ Basiiru moo ko soxna Fatimatu maam ñoo bokk ndey ak baay Cheikh Xari Dieng Diop la sant sëñ Mat Lamin Diop Dagana sëñ Matar Silla Mouhamadan Tandaxi ñii ñoo indi sëñ Ablaye Diop lew na sëñ Moussa jox ko otom ni ko léegi demal Daarul Moxti boo demee nga ni Baye Thierno ka ne woon Njaaréem nee na nañ daje Touba mu départ dem nee na bi mu demee daa fekk maam Thierno fatu mu laaj bëkk néeg bi mu ni ko sëñ bi fatu na nee na ma maslaak moom wet gu ne nanguwumaa bàyyi ma jàll nee ma wax ko li xew xamal ko ni ko Njaaréem laa jóge sëñ Moussa ma yónni lii moo xew nee mu bëgg a yuuxu sëñ Ablaye Diop nee na ma tatafu putam gi jël sama baaraam bi teg ko ci noox bi bës ko ba muy xuqi mu jàpp ni dama koy rey nee ma ni ko li may dox si bu siiwee da nga tooñ sa bopp da nga tooñ yàlla tooñ yonent bi te dara du la ci mooy nag nee mun ma bàyyi ma du ma def dara moo yéeg permi cëppeelu ci biir fekk maam Thierno sax fotu daal delloo bunt bi waaye mi ngi ci mbaar mi ci biir mais mu ni ko sëñ Moussa fi yónnee mais mu ni ko na jàll si sëñ Ablaye nee na bi ma ko waxee ni ko sëñ Moussa nee na ka newoon Njaaréem nee na ngeen daje Touba nee na fa tekk ab diir loo xam ne mënees na fa baxal ndox ba laax fa laax ba mu ñor te waxul nee na bi mu ne tekk ba mu yàgg mu ni ko kon di Njaaréem jot na nee na maam sëñ Ablaye ni ko Touba la ma wax de nee mu ni ko ginnaaw Touba la wax nañ def loolu waaye man sëñ bi damaa battale woon ni ma bu ma des Njaaréem battale woon na ko maam Thierno ni ko bu ma des Njaaréem sëñ Moussa nag sëñ bi da ko wax ni ko boo fexee ba teg ma ci sa loxo yi bàyyi Mbàkke Buso yow sa jaan wàcc na ndax sëñ Mbàkke sëñ bi waxoon na ko li mu bëgg fu mu ko war a féeti waxoon na ko te am na sago mën naa taxawee loolu gone ya newoon ci biir kër ga sëñ Abbas Buso doomi sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Cheikh Diouf rek sëñ Mbàkke Diouf ak Cheikh Touré moom sëñ Aliou Touré ak Abdourahmane ñoo dem ca naar ba luye fa ab oto fay ko 300 francs ñëw dab si oto boobu yi moo tax ñu bari naan oto naar bi indi sëñ bi parce que gone yi loolu lañ ko wax ñoom ay gone lañ woon ñu ne ci biir kër ga bi ñu yëgee xibaar bi lañ dem ca naar ba oto bi indi sëñ bi marque Delaay la ñoom oto bi ñu luye marque Talbois la ñoom ñoo dabi si bi ñu ñëwee nag ñoom la sëñ Basiiru doon yónni ñoo dem Ndindi wooyi sëñ Fallu mu ñëw ñoo dem Ndaam wooyi sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ñoo dem Gede wooyi sëñ Mbàkke Buso ñoo dem wooyi sëñ Mat Lamin Ngay Firdaws ñoom lañ doon yónni ñuy wër di woote ba mag ña daja fa dañ fa dajee lañ ko waajal def ko foofu fii ñu ko def ci diggante bu néew sëñ bi am na ak bëggam la mu bëggoon mu jafe muy dëkk Touba te déwut fi jóg moo tax mu ne akramani rabbi bi la xuruji jismi min watani li nafi ahlil muduni suñ borom moo ma terale sama yaram des ci sama dëkk dee su ko tuxal ngir jariñe ko yeneen réew ndax bari na ci ñoo xamante ñu ngi doon xeexal lislaam waaye ba léegi kenn xamul fu seeni bàmmeel la moom nag xeex na xeex bi ba pare ñëw tëdd ci biirum njabootam bis boobu yi loolu yi am nag moo doon fukki fan ak juróom-ñeent ci aw Tamxarit di ñaar fukki guddi ya la sëñ bi fanaan si fii mag ñooñ yi ko doon waajal biñ ko waajalee ba dugal ko ci këram gu mujj goo gi nga xamante ne daal desu ci léegi lu dul sotti ca soofatam ñu nodd du fajar sëñ Mbàkke Buso wax li leen ni moom kat waxoon na ni lépp luñ koy defal ba waxtu wi jot nañ ko bàyyi fàgg ya fa lañ ko bàyyi dem julli ji suba def seen baaxiyaat saalaat ba pare door a ñëw àggale lañ doon def booba nag ci ngay xam ne sëñ Tuubaa réussir na mission ndax mag ñi buñ jaxasoo woon keroog danañ leen ko jéggal àdduna dana leen ko jéggal ndax lu toll noonu nga mën koo gérer ba pare di bàyyi xel waxtu da nga xam ni ki la doon jàngal li mu la doon jàngal mokkal nga ko ndax yàlla la leen doon wonu leen woon boppam yàlla la leen woon loolu
lu am solo la. nga gis nag ni mag ñu bari teewe nañ ko, xëy na am na ci ñoo xam ne booba seeni at bëreegul, moo tax duñ leen limlee. ñaar fukk ak juróom-ñett yi ñuy wax ëpp na ko, nit ñi nag ñaar fukk ak juróom-ñett lañuy wax, waaye ñaar fukk ak juróom-ñett yooyu ñooy mag ña. ndax doo ci boo doon liir fañ leen bind doo ci gis turu borom at yu néew, waaye ëpp na ñaar fukk ak juróom-ñett. ndax sëñ Mat Lamin Gay Firdaws ba muy ñëw sëñ Jëmb Siise la àndal, te boo doon wër këyit ba fi mu doon nii doo gis ñu def ko. sëñ Mbàkke Buso ba muy jógee Gede di ñëw sëñ Birahim Njaay la àndal ak sëñ Modou Fall Njaay, ñooñu ñoo ko doon bijjanti. sëñ Fallu ba muy jógee Ndindi moom sëñ Fallu képp jógewul Ndindi ñëw. sëñ Daam Abdourahmane Lo ba muy jógee Ndaam di ñëw mel noonu sëñ Daam juróom-ñaar fukki at ak nangam jógewul Ndaam moom képp ñëw. ñooñu duñ leen tuddale, te ñooñu ab lim lañ lu bari, moo tax ñuy wax ne ëpp na lool, ëpp na ñaar fukki juróom-ñett. moo tax nag bis boobu bii nga xam ne buñ demee ci mbindum sëñ Tuba Mawaahibu Rahmaan boo demee ca tarjumaan bi sëñ bi ma ngi wax ne allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alqaak, mu ngi ñaan suñu borom ni ko maa ngi lay ñaan nga defal ma bis bi gën ci samay bis, muy bis bi may dajeek yow nga di ma fay. bis boobu bi mooy bisam bu mujj. am na it faneen foo xamante ni daf doon bind di ñaan suñu borom ni ko saa yu ma àggee ci loolu ñu wax sukuraat rasulullah sallallahu alayhi wa sallam na ma dogguli. loolu sëñ bi ñaan na ko. boo demee itam ci geneen xasida gi ñu wax xamsatu rijaal bi muy def tawassul yaa rabbana ilayka asku xaali bil mustafa wa xamsata rijaal sayqi qaws gaadiril jilani xaisil ulumi wal irfani suma abi yasid al battami aarif al mubajjal al humami sumatu tayfura ibnu isa al ali suma abi hamid al qasdali xaamisu maaruf al karqi al jihbisi al muqaddam al wali. boo demee ba ci biir wooy wa ihdir xumu la wax ihdir xumu indama matiya xada, su sama ruugi di tàggaloog sama yaram nañ ko fekk, nañu teew. ñooñu teewuñu ba loolu am nag ñu wàññi ko dem ñibbi, ñoo ñaa ko gunge bi muy ñëw. moo tax ñu ni jundullahil muqarrabuna la àndal bi muy ñëw, ñoo ko gunge ba mu agsi ci këram gi. ñooñee nag la sëñ Moussa wax ni bis bi saa yu del siwaatee fii ci dëkk bi la ñuy fanaan si. salaatu ala nabi istixfaar, soo xëyee mel nga ni liir buy door a gane àdduna ci set wecc ci bàkkaar. te la mu wax mooy juboo naa ceeg saa borom. tey ku xam sëñ Tuubaa wala nga xam dara ci moom xam suñ borom ak mayam da nga ko nangul loolu lii mu wax sëñ Tuubaa. mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax yàlla daa mën ne nu ne tabaaraka allazi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. bu ne nangam nga ni mënta am rek te fekk muy lu mën am mooy tëlëg yàlla nga indi tëgg weddi woo waxi kii wax, waaye tëlëg yàlla nga indi, te yàlla mën na lu ne. ku xam iblis ak doole ji mu yor kàttan bi jëlewu ko fenn, yàlla ko may, yàlla ko may doole ji. te doole jooju fi mu doon ci jaamu yàlla la ko yee. iblis amul daaneel doole ju mu amee faneen, doole jëpp suñu borom moo ko jox, kàttanu suñu borom la yàlla ko may, te ci jaamu ko la ko jële. kon baneen jaam bu laxasaa yu te deful yàlla lu ko naqari, boo la nee am naa lu ëpp loolu war nga ko mën a gëm su fekkee gëm nga yàlla. bis boobu yi nag la daan def bu jub see sëñ Moussa ne nañ buub dëkk bi, ndax kan ñoo ñii di ñëw lañ koy teeroo setal dëkk bi. daal ni ku fi setal luy tolloog taggu piccum perentaan suñ borom setal say bàkkaar. moo taxoon bu màggal gi jub see muy buub. te bi mu ko njëkkee di santaane sëñ Moustapha Gaye mi jëwriñu Cheikh si nee na ma keroog bi ku sëñ Moussa di santaane moo ma ko nekk ci làmmiñam ni ma fii kër sëñ Ablaat gi nekk, nee na foofu lañ ko tegal piliyaan. nee na ñoom fa lañ daje woon di jàng alxuraan sëñ Moussa fekk leen fu ñu tegal ko piliyaan mu toog fa. nee na dama bëgg bis boobu bii di ñëw ba yëg seetee ngeen buub dëkk bi. nee na keroog sëñ Moussa nee na nii loxoom buub dajale mbalit ëmb ko ci mbubbam. mu wax ma ne ma keroog Baye Mor Sow mii tëyër ñu bari danañ ko xam, nee na ma keroog for na fa ab duubal jox ko sëñ Moussa addiya. kon lu ndaw lu rëy rëy la.
bis boobu nag la sëñ Moussa doon màggal doon ko woote. nam ko daan defee itam mooy da daan jàngal alxuraan. sëñ Mourou daa wutoon ñeent ñu mokkal alxuraan ñoo xam ne ci biir barab bi la ñuy dugg koñ bu ne kenn nekk fa kaamil alxuraan bi yaa koy tàmbali ba xat ma ko. wutaat ñeneen ñeent ñoo xamante ci bitti barab bi la ñuy nekk. wutaat juróom-ñett ñoo xam ci mihrab ba la ñuy ne jàngal alxuraan muy ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett. mu wutaat nag ñoo xamante ne ni gës bu la ñuy jàng ca wet gee mu waay bu mu xaddimaat miimiya. ñeneen ñi ci des mun leen lu ci waay man na ca nekk xasida ko mën rek jàngal waaye lii moom mooy bâche bi ñu départ. su demee ba bët sa mu bind ab discours muy dajale njaboot gi fàttali leen li tax suñu borom wàcce nu ci kaw suuf muy nu jaamu ko. fàttali leen itam li taxoon nu ànd ak sëñ Tuubaa engagement yi jëloon ba ànd ak sëñ bi fàttali leen it liggéey yi nga xamante ni moom la fi sëñ bi bàyyi itam war a wéy lu mel ni jumaa ji. discours boobu bu ko daan bind mag ñi ku rafet xalima da nga koy sotti ndax boo delloo sa dëkk dañ naan la ndigal loo jëlee Tuubaa nga liir ko ñoom ñëpp ñu dégg. loolu moo doon taxawaay yi nga xamante ne ni sëñ Modou doon na ko taxawee. bis bi loolu moo ko undu kon bis la boo xamante ne ni nun képp moomunu ko. bis la boo xamante ni nii yoonu murid dong moomu ko te toujours damay wax ni bis boo xamante ne nii boo ca fanaanee dem àjjana bëriwul mbaa bu bëree siiwul. gàmmu ci la bokk guddi gàmmu képp ku ko fanaanee màggal boo xëyee amut sikki sàkk ci ni say bàkkaar suñu borom far na ko loolu Sëñ Tuubaa ko wax boo demee jàng gis bu xulóof da nga ko gis. laylatul xadar sun borom moo wax ni moo gën juróom-ñett fukki at ak ñett yoo xamante ni guddi laylatul xadar nekku ci yoo xam ne da ngay woor bëccëg ya dinaa fi la guddi kon guddi la gu rëy waaye gis ko yombul doo tëdd rek ba tey ñun la tey la laylatul xadar loolu mënta demee noonu lu jafe la. guddi gii nag doomi Sëñ Tuubaa nu ko wax te gëm nañu ko moo ne ko fi fanaan tàggoo ki bàkkaar te jubóo naa ci ak saa borom lool te moom wóor na leen ni xam na yàlla te wóor na ko ni bés penc dana taxaw te yàlla dana àtte te lu waay waxoon danga ko waxaat kon waxiwut bakkanam. ginnaaw boo xamante ni sëñ Moussa dëkkaale na ak boromam la bàyyi fi njaboot googu fas yéene bis bii fi sëñ Moussa bàyyi woon du laal suuf. njàmbaar bu ci sëñ Cheikh Mbacke def moo tax ñu naan màggaluk sëñ Cheikh. njàmbaar bu ci sëñ Cheikh Mbacke def moo tax ñu naan màggaluk sëñ Cheikh. bu ngeen seetloo daanaka yoon wi nun rek noo fi màggal bis bu nit génne àdduna nun rek noo ko fi màggal ñi ci des ñëpp soppi nañ seen bis ñu ci amoon bis rek soppi nañ ko ñii bisub juddu wala ñuy jël ñii bis bokk Sëñ Tuubaa ne nangam la ñuy jël ñii bis way na waaye bis boo xamante ni kii da caa génn àdduna man leen sëñ Moussa amul soxla ci génn àdduna ga waaye la am soxla mooy bis bi sëñ bi financé Tuubaa ndax sëñ bi moom kenn mën laa assuré ne leen boobee ko sëñ Moussa tiimee la génn àdduna te bi ñu ko tiimee bi ñu koy indee fi mooy ñaar fan ak juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent moom dëkk gi moo xam wala génn gi lu mu ci mën di doon en tout cas li may wax nit ñi rek naqaru daaw daal du ma tee bëgg ren moom man saa bopp naqaru daaw du ma tee bëgg ren. sëñ Cheikh nag effort bu mu def ci bis bi moo tax ñu tuddee màggal gi màggalu sëñ Cheikh ndax wet bu nekk tas nañ ko ngir bëgg bis bi mu teg ko ci suuf mu teg ci bakkanam ci ni bis bi du ñu fomm bis bi dem nañ bañ taqaloog ay élection tubaab yi daje ni bis bi léegi dañ koy fomm ndax nit ñi bu ñu màggalee du ñu wate ji dañ koy fomm ba woo ko ci mu wuy yi mu xamal leen ni leen ni bis bi du bis bu ñuy fomm ñiy wate ji nañ wate ji ñuy màggal dem màggal nga xam ne ay engagement la ci jël waaw baat bu ne dégg na ko ci waaye lam ci tontu rek dañu daan képp koo xamante ne ni kañaan muurul sa bëti xol da nga xam ne bisub sëñ Tuubaa bii moo gën a yooyu màggal ci beneen bis bu dul moom te li ko mën a lay yombal gis nga Tuubaa fi mu toll loolu ñëpp noonu ngi koy dund xam nañ ni Tuubaa dëkk boo xamante ne ni ñun fekk nañ fi doomi ki ko sanc ñun ñi ñëpp fekk nañ fi doomi ñi ko sanc ñi judd à part 2007 ñëpp fekk nañ fi doomi ki sanc dëkk bi loolu amul ci àdduna benn dëkk bu toll nii boo xamante ne ni fekk nga fa doom yi ka ko sanc mu naa la saa bàyyee sanc dëkk bi toll nii amul ci àdduna fekk nañ fi ñoo xam dañ naan sama maam bokkoon na ci sanc bi wala sama baay bokkoon nañ ci sanc bi bokk na fekk nañ leen
dëkk bi lu ko tax a toll nii kon dëkk bi amuloon aw yoon mbay nanguwu fi climat bi neexut mooy daa tàng ndox mi neexut jamaa feeñagu fi or feeñagu fi pétrole feeñagu fi kon lu tax nit ñi di dalaf fi koo wax mën naa la Touba laa jëm Touba laa jëm lu tax sëñ Bàmba mi fi tëdd rekk la bu fi sëñ bi tëdd loon kenn mënu fee jëmale du jaar ju fi sëñ bi jaaroon na jël ci na nga ne sëñ bi jaaroon na fa gisaguma murid bu volontaire bëgg fa pàkk te sëñ bi jaaroon na fa njaareem gi def na fukki at ak juróom waaye koo ci may pàkk bu ca gisee njëkk da koy jaay mbaa mu bàyyi fa bañ nangu Mauritanie boo demee fa sëñ bi newoon moom gent na kenn nekkatu fa kon fii tëdd gii mu fi tëdd moo tax loolu nag ndamul sëñ Modou Sall moo tax bi ko sëñ Moussa Kay way bu ko ne yaa tabax jumaa ji yaa indi raay bi yaa indi Seex Bàmba ca biir mu ne li ci des ku bëgg jëlal dara desatu lépp mat na li ci des ku bëgg jëlal ndax desut dara kon bis la boo xamante ni su yàlla dogalee bis ba ñu doonal na ci dara ci coobare suñu borom ak yërmandeem noonu war na loo góorgóorlu bu baax a baax ndax sëñ Cheikh Mbacke daa waxoon ne bisub sëñ Touba ku ma ko moomale ma moom waaye bañ ma doonee lewul dara nag kenn du ma ci ëppale bi ñu waatee màggal gu mujj gi ay ci ñenn ci mag ñu ñëw di ko wax dañ leen sëñ Touba yaayoon na bis bi seen màggal saa yoo tëddee Touba guddi te déggoo jàng booy ba nga xam ne nga reer ndax mënatu la dem taxawaay bu am solo la ci taxawaay yooyu nag tey noo ko ca wóotu ñun ñëpp ñu war a góorgóorlu ci bis bi nu mu war a mel na ko mel ndax saf sàpp ak njàngum alxuraan njàngum xasida te lépp lu ci doonum foon nañ ko moytu ndax amul lu nu njariñ buñ ci toppandoo kenn ci aw defin nun xàllaloon na nu yoon wu ni màggale ba pare sëñ Moussa njàngum alxuraan la daan tàmbali ci jumaa ja njàngum xasida njàngum def istixfaar salaatu ala nabi loolu la doon tàmbali togg aw ñam jox ko jullit ñi su xëyee dénk leen dànk leen delloowaat leen seen borom tàggali koog ñoom comme neex na nga def la leen waaye ñun amuñu droit boobu ñun fii la ñu jëmale loolu sëñ Matar Diop daan wax ni da ngeen mel ni fas wuñ takkalee lonet aw fas buñ ko takkalee lonet la yëngu ca wetam yoonam nekku ci fi ñu ko jëmale rek la jëm kon bis baa ngi noonu di ñëw nan ko waajal te xam ni sëñ Tuubaa ko moom lañ koy defal ku ñëw fekk nu ci ku demit bàyyi nu ci ku ñëwit ñu nekkal la ci waaw mos naa ko wax sëñ Ahmadou Mokhtar bi ne ko yéen yi njaboot gi bu ngeen jubóowul ci da ngeen koy bàyyi noonu dellu suñu kër di ko màggal ndax leen suñ bàyyi wax gëm nañ ko tudduñ ko ba waaw am na genn kilifa gu mos a wax sëñ Modou Baaram sëñ Baaram ne ko bis bii ngeen wata ñaamu yàgg Seex Mbàkke lànk ni du ngeen ko baax bu ëllëgee sëñ Tuubaa bu ngeen ko gisee xamul lu ngeen koy lay kooku ni ko na tax nga toog ca kër ga gor ñi di ñàq di la jox ngay lekk foo ko layale bu ëllëgee fan la ni layale suñu bis bi mu ne Modou Baaram bi kenn mënta wax ak moom ñoo ngi wàcc foofu suñu kàddu yeneen parole yi war a jóg yaa noonu suñu borom boole dimbali wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu